kilifa yi nekk yëpp di siyaare mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp ñu ngi leen di siyaare di siyaare waa daara ji ñëpp ñu ngi leen di siyaare tàmbalee suñu baay sëriñ ba bu gën a doon tuutaan si daara ji ñu ngi siyaare di ñaanal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi gën a wér ay ciram noonu lañ koy ñaanalee xalifa julli yëpp ñu ngi leen koy ñaanalee xalifa tarixa yëpp li fi noonu ñu ngi nuyu waa daara bi di leen siyaarewaat bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax a baax ci màggal bi nga xam ne moom lañ génn ni màggal sëriñ bi ak gàmm bi nga xam ne moom lañ génn di Mawlid Nabi ñu ngi siy siyaare ba taal bi yëpp di amaat mbégte ak contentement ci daje gi dajewaat ci askan sëriñ bi ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp di ñaan tamit gaa ngi sëriñ bi gën a kàttanal ba li nga xam ne noonu la koy bëggee saa su ne ñu koy saxee di ko defee noonu kon ñu ngi siyaaraat lopitaan bi yëpp comme dañuy soññee ci kàddu yi gàtt rek soppee bi nga xam ne sëriñ xaar yi fi la bàyyee léegi muy liggéey bi nga xam ne moom lañ seq damay faral di wax naan liggéey sëriñ Tuubaa moom def bi ñu ñëpp bokk da ngay gis sama wàll ci liggéey si daara loolu dañuy jéem rek waaye du mu nekk loolu liggéey sëriñ bi duñu bokk la waaye loolu day nekk loo xam ne kenn mënu koo séddoo day mbir mu ñu bokk moo xam ne kenn mënu koo séddoo suñu da ngay jëf rek ba tëlee wala nga jëf ba mënatoo bàyyi li fa nekk nga bàyyi la ñu doxal yegg waaye doomu sëkk si liggéey sëriñ Tuubaa bi ne kii bàyyi na nga yóbbaale ñu ko amee woon si daara wala basan yi jëndoon wala yóbbaale wala bagage bi ñu jënd si daara dafa yóbbaale loolu ko am wala ñu koy jox wàllum si daara déedéet ñu ngi suñu toit moo demee noonu suñu xaalis nag daa wax lu am solo léegi muy liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey sëriñ bi ndax dañu war a bàyyi xel ndax ba may faral di wax nekkul suñu liggéey bàyyi wala suñu liggéey ndey moo ñu may ñu am tawfeexu di liggéey sëriñ bi bii déedéet loolu sëriñ bi moo ñu ko baaxee sëriñ Tuubaa dafa wax ne haraba kullu man lahu saqaawa ilaa siwaaya wa liya tilaawa nee na suñu borom ku namm ci yow texe suñu borom da lay xiir ba doo liggéey kon képp koo xam ne sëriñ bi taw fii xëy na nga am yéene di liggéeyal sëriñ bi yow jàppal amal xel mu dal na yow suñu borom namm na ci yow texe nit ki nag bu ko suñu borom dafa lay taw feex boobu maanaam mu am yaakaar ne moom am na taw feexu suñu borom dina ko taxee ëllëg kooku nag loolu mu am da ko war a fonk war ko bàyyi xel war ko jàpp war ko fonk damay wax naa ñu war ñoo yamal ñi nga xam ne liggéeyuñu sëriñ bi ak murid bi nekkee liggéeyu sëriñ bi donc ni ñu koy jaawalee ñi nga xam ne maanaam liggéeyuñu sëriñ bi ñu war ñoo xoolaat suñu pas-pas bu demee ba am murid am sañ-sañu maanaam li sëriñ bi di digle yëpp mu am sañ-sañu maanaam xotti ko taxaw na leen ba pare di woote woon na moom am murid la kooku bu koy def ba ngaa xoolaat sa bopp ndax kenn ku nekk suñu ni ko sëriñ Samba yi waxee nee na médecin yi bu ñu yi nga xam ne wala nga nekk ci daayira bi nekk moom jëm am tout temps nga xam ne yow la ñuy bàyyi xel yow la ñuy roy ngay doxee du la neexee te kenn ku nekk suñu ngaa bàyyi xel ne loo way di am na ñu lay roy rawatina nga nekk ci liggéey sëriñ bi maanaam loo xeeb sa bopp yow jàppal ne am na ñoo xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ñu ngi lay roy yow da nga jàpp ne yow loo defee moom lañ def te loolu bu boobaa kenn ku nekk suñu bu ko doon bàyyi xel dina am lu ñuy doxee mais pas bii kon loolu ñu ngi siy soññu mbokk taalibe bi dinañ bàyyi loo xel nga xam ne kat liggéey Sëriñ Tuubaa li ñu nekk amul ñu ko gën a kawe si ñun suñuy jotaay yi ñu nekk. da ngay gis mbokk taalibe bi léegi da ngay gis boo xam ne danaa amatuma jot mënatuma teew répétition wala mënatuma teew daayira loolu nag damaa xam ne lu goree de bu weesu ko am nañu Sëriñ Tuubaa defal lépp ñu ne ñun amatuñu jot Sëriñ Tuubaa loolu maanaam goree du weesu ko kon daa mën nga wax ne am na fiti mètre man amatuma jot toog ci baax mu daayira di liggéey sëriñ bi wala amatuma jot toog ay ñoom la may répété wala amatuma jot toog jàng xasida loolu moom xamatuñu ci dara du doxee noonu moom yow xamatuma si yow dara te léegi dañ koy gis jotaay yi gis muy xew muy xaw a néew nii wallaay ñu demee noonu képp la am na mbir yoo xam ne tey jii maanaam isaaf lañ yenn te si daara Sëriñ Tuubaa bi lañ bokk maanaam isaaf bu amee match bu amee du ñëw daayira moom daayira moom ku mun a aayal bu sóobee sax bu aayoon wala bàyyi sëriñ sax bu aayoon du ñëw
nga gis ñoo xam ne maanaam match Sénégal wala championnat yi rek da leen tere ñëw daay wala da leen tere ñëw répétition gis nga àdduna bi sëñ Sam day wax naan àdduna bi lu ngeen daw du tee ngeen daw maanaam soxla àdduna yi lu ngeen si daw na da ngeen koy jàpp moo leen koy jàpp ndax ñu leen fëkkoon alal ñu ngi fi nekkoon nañ fi tey ana ñu ay ana seen jiili mbay kan moo ko ëppoon alal sëñ Sam kan moo ko ëppoon xam-xam sëñ Juga Kebe ana ñooñu leen ëppoon alal ñooñu ana ñu tey jii tey boo demee seen bàmmeel sax doo leen xamee ne ñu baram alal la ñu kon ñun alal gi ñuy topp di ko murmuré di ko mu ñuy jaral du ne ndax am na ñoo xam ne tey jii maanaam bu ñu ñëw négocier lu ne waaye seen maanaam alal moom bu ñu wuti alal moom ñu ko négocier dañuy teel a yeewu am na ñoo xam ne julli fajar moom bu ñu liggéey bi moo leen ko dégloo saa bu ñu jullee fajar dañoo war a liggéey maa am na loo xam yëpp suñu bopp la xamu ñàkk a xam la xamu ñu demee noonu te Serigne Touba maanaam xëyal ñu gontuñu Serigne Touba bàyyi ay njabootam bàyyi ay yitteem bàyyi léppam ngir ñun ñu ñëw di ko fayee lii ay taalibe bi ñun ñoo ne ay ñoo woote ne ay taalibe Serigne Touba lañ Serigne Touba jaral ñu lenn Serigne Touba jaral ñu yàq suñu temps Serigne Touba jaral ñu ñun ñuy maanaam sax ñuy sacrifier ngir lenn gi Serigne bi. mbooloo moom nee na mbooloo moom sëñ Mbaye Sarr mi ngi ci woon suñu Mbaye Sarr mi ngi ci woon ci mbooloo moom. nee na bi mbooloo mi ñëwee Serigne Touba laajte ne ana sëñ Jim si la ak sëñ Amar Bator ñu ne ko ñëwuñu ñu ne nañ mën leen bool bi ñu leen woowee ñoom ñaar ñooñu ñëw Serigne Touba ne leen ana seen ñaari Abdou Samadia mooy seen Jim si la ak sëñ Amar Bator mu ne leen ana seen ñaari Abdou Samadia ñu ne leen ñoo ngi koy mu ne déglu leen ngeen wol na leen nee na bi ñu leen woowee ñoom ñaar ñaari sëñ Abdou Samadia yooyu Serigne Touba bi ñu ñëwee ba Serigne Touba nar a toog Serigne Touba da leen taxaw leen bu leen toog nee na ñu taxaw tuuti mu xool leen ne leen dellu leen ci ginnaaw dama leen bëggoon gis rek daal ne ñaari Omar yi daal xamal nañ ma ne man kat gàttu moo fan ndax ñaar ñoo xam ne seen baay maa leen yoroon ba xëy wutal leen ay soxna ba ñu xëy am ay doom yu toll nii ba nga xam ne kenn ku ne si ñoom mën naa wutu baayam kon gàttu ma fan daal ne xay bi ma tiim tamit xamal na ma man gàttu ma fan ndax xay boo xam ne bi ñu ko jëmbatee ba ñu nekkee tout temps maa ko doon roose sama satala bi moom xëy màgg kon xam naa ne kon gàttu ma fan daal na xay bi fii laa njëkk ñeme maa meññ àjjana nee na bi nga waxee loolu sëñ Mbaye Sarr daal di suñu dara ñu solo daal di koy maanaam laxas xay ba mu dëgër. sëñ Tuubaa ne ko sëñ Mbaye Sarr yow loo jublu ci bi ana magum jëmm bu toll ne yow def yarum ne sëñ Mbaye Sarr ne ko yàlla garabu àjjana daa mat a wormaal ndax bu ëllëgee ma mun a ñam ci meññeet yi kon sëñ Tuubaa yàlla la daan wooyee. nee na bi nga waxee loolu sëñ Tuubaa daal di nuyu daal ne ko Mbaye Sarr loolu jar na ko mate na ko daal ne ko tey nag lu tax mu woo leen mooy góor mag dafay ñëw góor mag moom sëñ Tuubaa seetaan la daan wooyee góor mag daal ne maanaam moom kat tey dafay ñëw waaye la ma ko daan dàqee yëpp bu ko mosaan a ñëw. ma waxee loolu nee naa ko tamit gis nga sama sëriñ bi boo ko gisee ma xëpp la sama sëriñ bi seetaan ne ko sama naqaru àdduna yëpp yaa ma ko teg sëñ Tuubaa li ma fi liggéey yëpp yaa ko yàq waaye nag sama xel dal na ndax xamal nañ ne yow sëñ Tuubaa léegi nga bàyyee ko te xam naa ne boo fi bàyyee ko sa taalibe yi duñu nga nemmee ko lu ñu sa xasida yi waaye nag bu boobaa yow xam nga fexe nga ba mu mos yow si yow sa jëmm ji dara sa doom yi tamit fexe nga ba mu mos ñoom dara waaye sa sët yi ñëw ak sa taalibe yi duñu ma tam daan na ko ëllëgee nag ñoom sa xasida yi nañ nemmee ko duñ lay nammee ko duñ lay nammee ko nag si sa xasida yi damay dugal si ñoom ak foofu da ngay gis léegi jànkar xasida yi man dégg damaa gis ay murid ay kuréelkat yoo xam ne man la jigéen ñi waaye ñu def ay calcium. maanaam ñu ko ba ay yenn heure ay 2 heures 3 heures. bu la nee rek maanaam temps boobu lay yàq mënoo ko jàng xasida man amuñu woon temps boobu ay nit di calcium di 3 heures du matin 4 heures. di calcium. imagine ñu ngi rek dimension rek bu leer nañu dimension bi wàññi maanaam bu nekkoon 200 tey ñu ngi si zéro. wallaahi nee na suñu tubaab nee na seetaan na ko maanaam ëllëgee damay bàyyi ba ñuy jàng xasida yi may raaxal ñoom ay fo te bu ëllëgee ñoom fooy rek moo leen yóbbu ëllëg moo leen yóbbu sawaan su la Sëriñ Tuubaa waxee ne na ngeen góorgóorlu yéen murid yi ak sama sëriñ ndax kat bi may dem ci géej gi seetaan dama kaa tënkoon waaye fi mu ne nii tekkeeku na
léegi nag nga xam ne moom day liggéey may liggéey kon képp koo xam ne da ngaa bëgg a bokk ci liggéey Sëriñ Tuubaa da ngay fexe jaayante bañ a bokk ci liggéey seytaane ndax seytaane kat fi mu ne nii day liggéey am na possibilité di liggéey comme Sëriñ Tuubaa day liggéey loolu moom ñëpp xam muy yëpp nañ xam ne seytaane ku am kàttan la Sëriñ Tuubaa ne la pour man seytaane tawoo seytaane Sëriñ Tuubaa moo wax nee na pour man tawoo seytaane kon nag nañ ko rek farlu loolu nañ ko def tamit bu ëllëgee tamit du ngeen am Sëriñ Tuubaa gàcce de yéen seen bopp ngeen am gàcce waaw Sëriñ Tuubaa moom li muy am na ko ba noppi waaye ñun ñoo def ñun ñenn amul dëgg ëllëg dafa war a jël di am léegi te loolu moom yàgg naa kaa wax ñun ñëpp bu ñu toogoon suñu kër yi parce que borom Tuubaa bu ñu toogoon suñu kër yi suñu Tuubaa dina indi ñoo xam ne ñoo ñuy liggéey seen ñoo koy liggéey te bu boobaa ñoo ñuy ëpp bësee ñoo ñuy gën a jàppandi ñoo ñuy gën a dox te loolu ay firnde yu gàtt am na ci ndax daara bi chef bi seede la ci ay jamono gënoon naa néew li mais demoon ba yaakaar ne ñoom bu ñu bàyyee liggéey bi day sooxee bañ ko bàyyee kàddu yu mel ni moo ci woon rek waaye teewul ne Sëriñ Tuubaa indi ay mbooloo yoo xam ne ñooy liggéey sëriñ bi ëpp leen bësee gën leen dox ñu tamit nañ li ñu Sëriñ Tuubaa dégg bu ñu ko foowee Sëriñ Tuubaa dañuy fi jële teg ñoo xam ne ñoo ñuy dàq liggéey bi ñoo ñuy gën a xam liggéey bi ñoo ñuy gën a jox yittee liggéey bi loolu moom na ko ñëpp xam waaw na ko ñëpp xam kon ñu ngeen ci soññu kenn ku nekk suñu da nga jàpp ne yow sa bopp maanaam sa bopp moo dem te da ngaa am cër si daara bi suñu xaar nga ko sànni bi nga xasee bu ne maa benn si daara bi yow am na cër bu la Sëriñ Tuubaa jox moo xam nga ko wala xamoo boo xam ne moom nga war a liggéeyal ci keppaaram gi loolu nag boo woyee dee ba defoo ko bu ëllëgee jaw la rek waaw jaw la rek ndax bay yoon bi nga xam ne moo am ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii dangay wax ne maanaam bi nga xamul ñun maanaam saa su ne dañuy sax si liggéey sëriñ bi te loolu da ngeen koy gis misaal xool la ñuy liggéey sëriñ bi ak lu dul liggéey ñu ne rawee ci dara waaw ñi nekk ci keppaar sëriñ bi di ko liggéey ak ñu ko liggéey yéen doo ñu gis ñoom li leen rawee waaw te loolu fukki yi xam nañ ko bu baax dañuy nekk ci situation yu métti waaye du tee sëriñ bi dañuy wallu waaw ñoom sax dañuy yëngu ñoom Sëriñ Tuubaa moo leen génne situation yi waaye dañu ñoom seen jàmbaar wala seen kii seen ndox waaw loolu kenn ku nekk am nga ci journée wala jour boo xam ne Sëriñ Tuubaa déggal na la wan la boppam te loolu mu leer na yow loolu ëllëg day gën a rawee kon loolu dañu doon 30 personnes bii ñëw daayira ñu jékki-jékki ñëwatul man damay ñëw daayira man liggéey lu ne 30 personnes yi man sama bopp laay liggéey loolu ñu ne ci soññ kon bu ko defee dañuy wàccee kàddu yi foofu ñu gën a amaat jaayante waxtu daayira dafa am murid dafa war a foog waxtu Sëriñ Tuubaa ak foogoon waxtu si maanaam Sëriñ Tuubaa dafa foogoon waxtu ba nga xam ne maanaam tubaab yi sax ñoom loolu danañ yéemoon ñoom ñaar bu ñu ko mosoon convoqué maanaam bu ñu ko mënoo convoqué ci 19 heures Sëriñ Tuubaa 17 heures day toog di leen xaar ndax ñoom tubaab bi sax loolu dañuy mën a def équation ñu toogaat naan waa si moom est-ce que ça va mais ñun ñii ay murid la ñun dañuy woote dañu naan daara bi heure temps la ñu mel ne ñun maanaam Sëriñ Tuubaa dañuy koy waay léegi gis nga day bàyyi ba timis ñu ñëw te balaa ñu ñëwee ñaan leen mu yaakaar ne moom loolu muy def bii leen ci yow yéen ñu toog ci façon gi 17 heures ba heure boobu.